salaamaaleykum mbokk auditeurs Sud FM yi ñu leen di gërëm bu baax a baax seen teewaay seen émission waar wi tey jii nag neen ko dégg nu fas yéene waxtaane ak li nga xam ne moo jublu si campagne de commercialisation arachidière maanaam njaayum gerte gi. xam nga njaayu gerte gi tey jii am na loo xam ni lu doy waar lu si am ndax ñi nga xam ne ñooy nal dawlin lu mel na Sonacos lu mel na Copéol ak ñeneen si wàllu dawlin bi kooku tey jii li nga xam ne moom la ñu amagul si wàllu collecte bi nekk na loo xam ni dafa néew trop ba ñoom ñu am si ay njàqarte di si wax sax nguur gi ngir mu jàppale leen si fànn boobu ndax nu mën am loo xam ni dañ koy liggéey mën daal di conserver ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi nii nekk si ñoom ba pare itam di wéyal seen liggéey ak di jaay seen dawlin nag yeneen li nga xam ni daan ka si mën boole si loolu nag tey jii ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay gan Samuel Ndour moom mi mooy secrétaire général bu des travailleurs corps gras maanaam ñi yëngu si dëwlin beeg yu demee noonu yooyu rek te nekk si parti Sonacos beneen invité bi mooy Assane Ndiaye mooy président union nationale des producteurs semenciers moom nag teewagul Samuel yu yaa teew ñu lay d'abord nuyu di la bàyyi nga nuyu teg Sud FM ak ñi nga xam ne également ñooy suñu auditeurs yi. merci Matar ñu ngi nuyu auditeurs yëpp di nuyu waa Sud FM di leen gërëm di leen sant ci invitation bi. voilà ki nga xam ne nag moom mooy Assane Ndiaye te ak seegul ba façon du fekkee ni xam na ne circulation bi jamono ñu nekk doxul dara yëpp a seere Ndakaaru du fekkee ne dafa am ay jafe-jafe si yoon wi du fekkee mën na intervenir également mën na ko def may fàttaliku mbokk auditeurs yi du fekkee ne bëgg ngeen bokk si émission bi mën ngeen woote 88 628 98 98 88 628 98 98 voilà donc lu ñëw si waxtaan bi Samuel. Samuel gis nañu voilà njaay mi commencé na depuis quelque temps. waaye dafa mel na daal si parti yi nga xam ni ñooy surtout huiliers yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii si Sénégal. ñoom daal mbir mi dañ si gisagul seen bopp. loolu lañ mën wax parce que ñoom seen niveau de collecte dafa tuuti trop maanaam li ñu jënd si gerte lu mel na par exemple huilerie bi fi gën rëy si Sénégal muy Sonacos. ñoom dafa mel na sax daal àggaguñ fenn ndax gisoon nañ temps yii am na tournée boo xam ne defoon ngeen ko si ay. huileries yi nga xam ne Sonacos nanu bokk. mais li nga xam ne moom ngeen génne woon si xabaar nekk na loo xam ne daal dafa tax inquiétude sax dafa am trop si parti Sonacos. ñu lay laaj léegi nga ñaatal nu si wàllu Sonacos tey jii seen niveau collecte fu mu toll du fekkee nag mën ngeen ko defar ay pàcc par région. waaw jërëjëf donc campagne bi ubbi na depuis le 23 novembre. boobu itam waajaloon nañ ko ci Sonacos ba defar suñu matériel de réception embauché li ñu ooyee saisonnier maanaam ñiy liggéey ci campagne bi donc préparer itam suñu matériel yëpp ba yëpp yëmb côté Sonacos itam direction générale bi lijjante woon nañ côté financement bi donc xaalis baa ngi fi fas yéene nuy jënd gerte ba dara du des ci loxo béykat yi. ci li nga xam ne moom la directeur général monsieur Diagne Fada loolu la taxawoon bañ demee nag ba am semaine syndicat bi dafa jóg ne il faut que ñu dem tournée parce que li nga xam ne moo ñu jotoon daaw dal ñu daaw ñu wax ko autorité yi te bàyyiwuñ ci xel trop buñ ci teelul jóg ren boo moytuwul li ñu daloon daaw def ñuy dalaat maanaam huilerie Sénégal yëpp. ak nu mu day nekk ay 5 sociétés Sonacos rek moo jëndoon am 28 000 tonnes ci Sonacos ci boppam mu ngi soxla woon lu ëpp 150 000 tonnes waaye ci 28 000 tonnes la yem gerte gi jeex pourtant xaalis baa ngi fi woon ne gañ waaye mun nañu gisatuñu woon gerte ren ba ñu xamee ne gan yi démarré nañu boobu campagne bi ubbeegul. ñu xam ne lii boo moytuwul la ñu jotoon daaw moo ñu lu ko gën a métti moo ñuy dal ren ñu jóg ba ñu demee Ziguinchor boobu am nañ semaine ci li campagne bi ubbee benn camion nekku fa ba tey jii may wax ak yow benn camion nekkul Ziguinchor donc foofu 0 graine ñu ñëw Kaolack fekk fa ñaari camion yu déchargé dem Diourbel fekk fa 44 tonnes dem Louga fekk fa 1700 tonnes. donc ajuma ji weesu boobu ñoom ñu ngi woon ci 1700 tonnes dégg naa ne moom comme presque foofu rek la ñuy am usine buy dox normal
war nañoo àgg ci 2000 tonnes ba teg ci Louga. Diourbel itam ñu ngi woon ci presque 180 tonnes Kaolack itam foog nañ war nañ fa àgg fi mu nekk naal bu ñu xaymaa lépp daal à peu près ñu ngi ci 3000 tonnes ci Sonacos ak usine am yëpp nu mu toll. mais lu tax la Louga nekk zone bi nga xam ne fa ngeen amee loo xam ne actuellement moo takku quand on sait que du côté Kaolack foofu nañuy wax le bassin arachidier ak yu demee noonu. waaw ña nekk côté Louga opérateur ya fa nekk ba DG Modou Diagne Fada defee ak ñoom réunion dañu ne ñoom dañoo fas yéene dundal seeni usine parce que usine ba fa nekk du Diagne Fada moo ko moom seen région ba ñoo ko moom parce que ñoom seeni doom yi fa la ñuy liggéey donc dinañ def kéemtalaayu kattan ba lépp lu ñuy jël engagement ñu respecté ko noonu itam la ñu def ànd ak waa contrôle économique ak préfet gouverneur ñu ne gerte gi meññ côté bi yëpp nañ ko indi ci usine Sonacos bi nekk Louga du ñu nangu nag benn commerçant dugg fi du ñu nangu itam ku yëpp camion gën nag moom di jëm ak moom Touba wala ngay dem ak moom feneen donc noonu la ñu def ba liñ ci jot a am foofu ñu am ko fa ñoom itam ñu takku keroog bañ fa demee alxamis ba leweesu tase faak seen président régional bi Mor Batilo moom itam mu feddali coloré be bu nga xam ne moom la ñu takk ak Sonacos te fas yéene jël gerte gi nga xam ne lépp loo xam ne ñoom seen bopp mun nañ koo collecté ci 85 opérateurs yi ñu agréé woon foofu 31 yi déjà indi woon nañu ci seeni camion donc ñu yaakaar ne foofu seen région la ñu gën a taxawal ba pare bëgg seen doom yi fu ñuy liggéey mais aussi takk coloré ak président ak directeur général Modou Diagne Fada dig ko gerte moo tax ñoom ñu indi gerte gi. beneen laajte bi ban du côté Kaolack. waa Kaolack kon xam na ne c'est le bassin. voilà. waa léegi Kaolack quel est le problème qui se pose là-bas. ñooñu dañoo nu mu tuddati gan yi dañoo teel a jóg ci Kaolack. gan yi mooy ñan les chinois. am na Chine ñëpp la ñu ooyee chinois. waaw chinois ndax ñoo ci ëpp. mais principalement waaw y a am na ay vietnamiens. am na ay indiens. turc am na ay turc am na ñoo xam ne ay contrat ak pays arabes yi la ñu yore. bëgg ko satisfaire. donc mais comme chinois yi ñoo ci ëpp te ñoo fi jiitu moo tax ñuy ooyee ñëpp chinois. wala chinois yi ñoom dañoo teel a jóg. ci mois d'octobre dugg ci àll bi di nuyoo fu nekk di jënd ay tool di jënd lu ne donc ñooñu ba ñuy avant ñuy ubbi campagne bi am na ñu ci bari ñoo xam ne commencé nañu sax collecter ñu xaar ba ñu ubbi campagne bi ñu dal di yokk njëg li ndax ñoom Sonacos ak ñi ci des yëpp kenn du ci mën a jot loolu mooy li tax ñoom itam ñu nu mu tuddati représentant paysan organisation paysanne ya fa nekk itam teel a jël rajo yi di yuuxu di wax ne ñun ñoo moom suñu gerte nañ ñu bàyyeeg chinois yi ñu lu ñu neex la ñuy jaayee fàtte nañ ci filière lañ bokk loolu moo xaaw a gàllankoor indi opérateurs yi di indi gerte gi ci biir usine ba parce que ñi opéré foofu yëpp opérateurs yi fa nekk yëpp pour nga mun a dem ubbi point de collecte ne fii maa fiy jënd gerte day fekk dafa am usine boo xam ne moo la agréé donc su dee usine moo la agréé nga dem jëndi gerte goo jënd da nga ko war a yóbbu ci usine boobu mais malheureusement ñenn ñi dañoo dem fekk gan yi yokk njëg li ñenn ñi itam topp leen ci yokk njëg à tel point que ñoom li ñuy jënd nee na ñoom mënuñ ko yóbbu ci usines yi parce que la usine ba fay moo gën a tuuti liñ ko jënde loolu mooy li nga xam ne moo gàllankoor woon réception yi ci ndorteel bi mais itam fekk na liggéey yi ci tool yi itam taxu ko woon a jeex trop mais xam naa ne fekk ay fan ñu bari dinañ jeexal seeni liggéeyu tool yaakaar nañu itam ak li nga xam ne lu moom la ñu wax te suñu DG Modou Diagne Fada wax ko itam répété ko ci émission yi passé gëm naa ne opérateurs yi nga xam ne ñoom la ñuy agréé dinañ def seen kéemtalaayu kattan pour indil ñu gerte gi. mais léegi li ma la bëgg a laaj da nga ni Kaolack am na ay yenn baykat yoo xam ni dañu ni seen gerte dañ koy jaay au plus offrant. waaw
mais est-ce que loolu tax na nu wàcc usine ba nga xam ne moo leen agréé woon pour dem di jaay même di fekkee ni prix bi dafa yëg du côté ay chinois yi. waaw du opérateur kooku duñ ko defee kenn leen sanctionné. organisation paysanne yi la. waaw organisation paysanne yi la. waaw ñooy wax loolu. waaw mais ñàkk xam moo tax ñu di ko wax. parce que dañuy fàtte ñoom dañoo bokk ci filière. ci filière ba la ñu bokk ba ñuy nas prix bi 250 francs le kilo. mais ñoom ñoo bokk ci filière. béykat yi nga xam ne am nañu organisation paysanne bu ñu bokk. ban filière na filière ban nañu bokk yow ban filière ngay wax. filière arachide. bon waxul waaw filière arachide. nga xam ne Sénia moo koy gérer. waaw mais ñoom bokk nañu Sénia. ñoom bokk nañ Sénia. de attends CCPA moo nekk Sénia. de du moom rek ak force paysanne ak ñi la plateforme la. ñi nga xam ne c'est des organisations paysannes représentées ñoo kenn terewu leen ñu bokk Sénia c'est ouvert à tous les acteurs donc transporteurs yi ci lañ bokk organisation paysannes yi opérateurs privés stockeurs yi huiliers yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañuy liggéey ak ñooñu donc c'est ouvert ku bugg a ñëw bokk nga bokk bu ñuy discuter prix bi ñoom ñëpp ñooy toog autour d'une table kii ne lii moo war a nekk prix bi kii ne lii moo war a nekk prix bi ñoom ñu discuter ko ba juboo ci ren ñoom Sidi Ba boobu ngay wax ñoom ne nañ prix bi ñuy fixé 250 wax dëgg yàlla gis nañ ci seen bopp ndax à partir de 210 215 couvrir nañ seen charge yëpp ba li ci des yëpp marge commerciale. bon bénéfice la. doguma la daanaa ñëwaat si. waaw fànn boobu bon ñu dellusiwaat un peu si kaw Kaolack li nga waxoon si yenn organisation paysanne. waaw ñoom ñu jël seen gerte ak ñi ñu contractualisé woon ñu daal di fa wàcc ñooñu ñu ni ñee ñoo gën fay ñuy dem di jaay ñee loolu est-ce que réellement ça existe. waaw gisoo xam nga ne daaw gis nañ ko ci nu mu tuddati. ñu contractualisé woon nag Copéol. ba gan yi ñëwee dañoo jaay seen gerte Copéol ne di jéem a rembourser ak xaalis ki la jox jiw jox la engrais yaakaar ci yow nga jox ko gerte bu campagne wàccee nga dem jaayi ko feneen di ko delloo xaalis xam nga ne foofu vraiment c'est waaw léegi li mu la bëgg laaj foofu. waaw léegi donc ñoom duñ dee contractualiser. waaw du fekkee ne respecté woo contrat bi y a pas de poursuite ni de contrainte et cetera. poursuite moom ba léegi defaguñ ko. mais xam naa ne loolu itam parce que si c'est un contrat. waaw respecté au contrat bi kiy jox la jiw ak yu demee noonu. waaw ngay bay ba pare war ko indil d'abord ba pare doogay dem xëy na jaay la reste autre part. yow daal nga jël yëpp dem jaayi. ba pare ñu rembourser ko. mais kooku da nga forcer les termes du contrat. mais ñoom ñëpp dañuy fausser termes des contrats. et les usines comment nañuy réagir ñoom. bon nooy def ko ba monde nu mu tuddati organisation paysanne yëpp doo leen jàpp ba bu ñu ne ñoom dinañ la rembourser nga jàpp ci ne dinañ la rembourser parce que du relation d'un jour ou de 2 jours relation bu ñu bugg a def ba mu nekk une relation à longue durée parce que ren mun nañoo fayir nga waxtaan ak ñoom bu déwénee ñoom ñu defarwaat ba indi la li nga xam ne moom nga bëgg. mais kam daan rembourser moom. remboursement moom il faut que mu am. voilà mais seulement. waaw li ngeen digg woon moom na respecté wu. voilà mais parce que am na un plus offrant qui est à côté. voilà mais xam nga ne kii soxla gerte nga di ko jox xaalis tooñ nga ko waaw mais peut-être mun na ko muñ ren parce que bu déwénee peut-être dootoo ko def ndax dinañ ci waxtaanaat gën a jubbantiwaat relation yi. ba ku ci nekk war cee mun a gis sa bopp mais doo ci gis sa bopp ren déwén nga sànniwaat ma xeer loolu moom kenn mënu ko nangu bu boobaa dañuy dàqal relation yi et peut-être boo remboursé wul ñoom ñu yóbbu la yoon mais li ci gën mooy buñ la joxee jiw jox la engrais bu nawet jeexee boo deqee ba pare da ngaa war a fay bor boobu d'abord. delloo njukkal ki nga xam ne moo la jàppale woon ba nga mun a def loolu. d'abord doo ko dee fay yaa ngi koy fay si prix bi nga xam ni Sénia moom la fixé. voilà ci prix bi nga xam ne moom la voilà Sénia prix bu muy fixé nee naa la acteurs yëpp a koy d'accord du huiliers yi ñoo koy fixé du transporteurs yi ñoo koy fixé du paysans yi ñoo koy fixé am na cours mondial boo xam ne moom la ñuy seet ak itam ni mu dëkk bi ni mu tëddee ci dëkk bi ñu seet li nga xam ne buñ ca jaaree ak loo xam ne buñ ko arrêté ñëpp dinañ ci mun a gis. mais non man interpréter le fait que par exemple comme ni nga ko waxee Sénia nekk benn kuréel boo xam ni acteurs yi ci filière bi yëpp la ëmb. nu fixé prix yi mu jox gouvernement bi mu approuvé. ba pare nu génne ko
baykat yi nga wax dañ leen représenté. am une bonne partie toog daal ni ñoom seen gerte dañ koy jaay au plus offrant na nga mën interpréter non gan yee koy def. gan yee def lan. gan yeey dem ba foofu xam nañ ne prix officiel bi 250 francs le kilo la bu ñu demee bay jëndi au lieu ñuy jënd ci 250 mais dañoo bëgg a àkki moo gerte gi yëpp mooy ñëw ba ci béykat bi ne la mun naa la cee fay 280 wala 295 wala 300 bu boobaa kooku amul choix. amul choix non parce que. 250. oui. ak 300 francs mu fekk si la ba sa kër ne la 300 francs mun naa la ko jëndee 300 francs. te doo bouger. waaw te doo bouger. waaw ñooñu lu ñu bëgg filière bi ñu ci bëri balaa ñuy réfléchir ñoom ñu jaay ba pare. waaw léegi conséquences yi mooy tax ñoom peut être ëllëg ñuy réfléchir mais fi mu nekk. ci dañuy jaay waaw na xaalis baa daar bi moom dañuy jaay jënd dañuy jaay voilà. yow léegi loo acte boobu tu trouves ça que c'est normal. non c'est pas normal. pourquoi. li parce que gan yi dañ leen indi ci dëkk bi pour que ñoom ñuy jënd excédent gerte gi waxuñ leen ñoom ñuy jënd suñu gerte yóbbu ko suñu matière première la waruñoo jënd suñu gerte yóbbu ko. kan moo leen indi ci dëkk bi c'est l'État moo signé un protocole d'accord avec les Chinois. voilà c'est l'État mais pourquoi dans ce cas-là du fekkee ni gan yi dañu jiitu. waaw te campagne bi sax commencé gul lu tax état bi du réagir. waaw mais loolu ministère de l'agriculture ak ministère du commerce ñoo ci waroon a taxaw. waaw mais parce c'est que l'État. c'est l'État c'est toujours l'État mais am na ñoo xam spécialement principalement ñoo xam ne mun nañ leen cibler mun nañ leen joxoon baaraam ministère du commerce ministère de l'agriculture parce que bu ñu nee nañu ubbi buntu bi parce que am na convention buy wax ne gerte gi. tonnage bi nga xam ne moom la ñu récolté bu dépassé wul 1 million de tonnes bu fi gan dugg. kooku nga lan la. convention boo xam ne ñoom ministère de l'agriculture ñoom ñoo ko signé acteurs yëpp a ko signé. avec les Chinois. non avec les non c'est pour la filière. waaw pour la filière. dañu ne bu ñu deqee gerte gi te motul 1 million de tonnes bu kenn benn gan jënd parce que 1 million de tonnes gis nañ ne ñi nekk ci dëkk bi mun nañ koo consommer. mais bu ëppee ci loxo ci li nga xam ne moom lañ nekk ci dëkk bi moom la ñu soxla ba mu nar a làmb ci loxo béykat yi léegi nañu indi gan yi ñu ñëw jënd excédent boobu donc gan yooyu ca njëlbeen bañ leen di wax pour que ñoom ñu dugg si dañoo war a dugg si bu ñu jëndee jiw yi ba pare ba sécuriser leen ñu jóg a jënd arachide huilerie ba ñoom ñu am li ñu soxla léegi li des gan yi jël ko yóbbu ko bitim réew. donc ñoom dañoo waroon di ñëw pour jënd li des ci gerte gi mais léegi ñaari at yi gis nañ ne ñoom ñooy jiitu ci gerte gi te buñ leen bàyyee li fi meññ yëpp ñoom mun nañ koo jënd yëpp yóbbu ko. comme ce fut le cas l'année passée. comme ce fut le cas l'année dernière. mais pourquoi on sanctionne pas. mais laaj ko ministre de l'agriculture lu ko jot ba muy seetaan loolu ñuy rey industrie locale laaj ko ministre du commerce bi nga xam ne mooy autoriser gerte gi mooy joxe kayit yi génne gerte gi ci dëkk bi. ñooñu lañ ko war a laaj. waaw d'accord ñoom lu tax ñuy def ñoom ñuy saagane ba industrie locale bi di dee ci seen loxo. waaw d'accord léegi mais affaire yooyu bi mu amee yéen en tant qu'huilier amu leen gerte comment vous avez réagi par rapport à ceux qui viennent d'ailleurs. gan yi. waaw par rapport ak gan yi yéen seen réaction loolu amu leen dara ñoom lañ jël seen gerte yéen. yóbbu xam ngeen kooku yéen xalaatu leen ko def Chine. waaw léegi loolu bi mu amee. bien que ministère l'État n'a pas réagi mais vous de votre côté comment vous avez réagi. ñun coowoon nañ ko ca njëlbeen bañ toogee lu mot mois de décembre yëpp gisuñu gerte yeneen huiliers yi ne ñoom bu dee noonu ñoom dootuñu jënd parce que Sonacos dugg ci gis ne prix bi dafa kawe mais ñoom pour ñu am gerte ñu ne fokk ñu yokk Sonacos yokk loxoom ñoom ñu yokkaat Sonacos yokkaat loxoom ñu gën a yokkaat seen loxo finalement yëf yi demee bor même ba Sonacos demee ba 280 dañoo gisatul gerte donc ceci implique que gan yi nga xam ne ñoo waroon a jënd li fi des ñoom ñoo yóbbu li nga xam ne moom lañ fi waroon a téye ci dëkk bi. bon léegi benn question laay poser foofu. waaw puisque léegi Sonacos yokk na. ñoom ñu yokkaat Sonacos yokkaat ñu yokkaat. waaw donc actuellement il y a une bataille au niveau du pays. waaw loolu daaw la woon. waaw daaw. waaw parce que waaw mani dans ce cas loolu du amee. donc on voit que les Chinois font tout. pour que même Sonacos yokkee noonu ñu yegg si kawam. donc état watu na arbitré may ma am na ku nekk si ligne bi maa ngi ñëw Samuel s'il vous plaît. salaamaaleykum mbokk mi. waaleykum salaam sang bi. sëñ bi na nga tudd ak fooy wootee.
Malick laa tudd sant Sall nekk Italie. Malick ñu ngi lay déglu. maa ngi lay nuyu di nuyu sa gan gi. ñu ngi lay fay Malick lay fay Malick. waaw man li ma bëgg a wax mooy. xam nga sa gan gi déglu naa am na lu ma déglu ci li mu wax lu bëri mais man li ma ci gën a jaaxal. mooy dafa mel ni ñoom dañoo nasax. baatu nasax daal laay mën a jëfandikoo ndax bu fekkee gan ñi dañoo ñëw yéen ngeen dëkk ci dëkk bi gan ñi ñëw jëkk leen ci gerte gi mais man loolu nan la mën a nekkee te yéen ba ñuy ruuj yéen a ngi fi ba ñuy ji yéen a ngi fi ñuy bayaata ka ballarcee ka bu dët lépp yéen a ngi fi ba déqi jot ngeen tëdd seen i climatiseur ak seen i oto gan ñi ñëw jëkk leen ci gerte gi jënd ko ah mais loolu tam yéen seetaat leen seen bopp seetaat leen seen bopp fan ngeen nekkoon ak prix bi ngeen teg ñoom ñu ñëw teg prix ci seen kaw te man li ma xamoon ci mbay mi mooy prix mbappat toujours moo daan gën a suufe prix bi gouvernement bi di teg. waaw su ñu demee nag ba prix bi nga xam ne moom la ñuy jënd ci marché yi wala ñu fekk la sa kër jënd ko gën a kowe prix bi gouvernement bi jënd bu boobaa gouvernement bi du am gerte. du am gerte. logiquement man dama yaakaar ni yéen da ngeen a waroon a teg prix boo xam ne bii mooy gën a kowe wala bu ngeen koy def ngeen ne gan ñi kat kenn du fi jënd benn doomab gerte amul jëkkante amul dara du ngeen dugg ci dëkk bi te jënd ñu li ñuy jënd ba pare. teg nag muy prix bu baax ci baykat yi ndax man damaa gisoon bu yàgg ba ñu daan jaay ci kopp yi dafa am loo xam ne coopérative daf leen ko warlu loon da leen daan jox matériel mbay di leen ko lebal di leen defal yëpp nga xam ne yow boo leen jaayu doo am matériel bi te kenn ku ne bëgg nga matériel su fekkoon tey génn ngeen ay tracteur teg ko baykat yi ngeen di leen ko lebal ñoom force danañ leen jaay si gerte mais nag yooyu yëpp amu ci tegge la kon fa mu ëpp la ñuy dem jërëjëf. jërëjëf sëñ Ndioti Italie waa léegi sa réaction par rapport ak. waaw li mu wax noonu la mais comme ci filière lañ bokk. waaw nekkul ne da ngay xëy suba tee rek dal di dem dañuy am waxtu boo xam ne moom la ñuy def réunion ne campagne bi bés nangam lay ubbi donc du saa yu la neexee nga dem ca àll ba doo foog nga xaar ba bés boobu jot. entre bés boobu itam point de collecte yi fi nga xam ne foofu moom la ñuy jëlee gerte gi dañ koy seeñaa def koy attribuer ay opérateur donc dëkk bu ci nekk seeñaa mooy désigner diw dëkk sangam yaay dem jëndi foofu gerte dëkk sangam keneen mooy dem foofu te loolu ñu ngi koy def ci waxtu bi nga xam ne ci lay campagne di ubbi prix gerte gi itam nii lay tëddee ñoom ñu waxtaan ci ba juboo joxe date joxe point de collecte yi attribuer leen point de collecte yi opérateurs yi donc boo teelee dem ba ñuy ruuj ak ba ñu ruujee ba pare itam fekk Massamba mooy nekk ci point de collecte bi yow boo fa demee itam doo jënd. ndax voilà am na ku nekk si ligne bi nga may ma tuuti Samuel salaamaaleykum mbokk bi allo allo. allo. sëñ bi na nga tudd ak fooy wootee. allo. oui maa ngi lay dégg bu baax yëkkatil kàddu gu tuuti nga baal na nga tudd ak fooy wootee. na nga tudd ak fooy wootee. Moussa Sow laa tudd maa ngi wootee Yembal. yaa ngi wootee. Yembal benn baraak. fu mu nekk. Yembal benn baraak xam nga. ah Yembal waaw aywa maa ñu ngi lay déglu. Yembal benn baraak. ñu ngi lay déglu lu émission bi. jërëjëf. émission la boo xam ne bi am na solo lool. mais man dama am tuuti njàqare. waaw. parce que mënu ma comprendre ci campagne bu fekkee dem na ba jàpp. du léegi la ñu ko war a organiser mais bala ñooy joxe jiwu ci la ñu ko war a organiser. waaye bu ñu toogee ba gerte ñor ba nit ñi bàcc ba kenn ku di nekk ngay seet ka ngay jaay ak ka nga dul jaay nit ñi consulté la nga jël ay xaalis foofa organiser ko dana xaw a jàpp. beneen bi ci des mooy prix bi kenn contrôlé wu ko parce que état bi nee na 250 lay jënd maanaam semence 250 lay jënd. waaw. te 250 yi boo génnee ci marché bi am na ku mën a jëndee 300. am na ku mën a jëndee 350. te ñooñu li ci gën a bari ay bitim yi ñu jóge. waaw. loolu man nekk na njàqare ci man lool parce que béykat ba nekk Chine béykat ba nekk Turquie béykat ba nekk commerçant sénégalais bu ñu jógee fii dem jënd directement ci béykat bi. waaw. am na fooy jaar bu dee da ngay jënd ba kër ngay ànd ba kër ngay am marché bi
mais ci Sénégal dañuy ñëw dugg ci biir àll bi. di ci fanaan di ci yendu di wax ak béykat yi di discuter ak ñoom ay prix di jëflante ak ñoom bu gerte gi ñoree ñu jënd ko Sonacos du am gerte mais là il y a problème. que état bi ci boppam moo ko war a organiser. c'est ça. at mu nekk ñu naan Sonacos coopérative béykat bi dimbali leen nii mais ba yaakaar ne filière arachidière war na nekk loo xam ne lii dañu ko war a organiser ci benn yoon bu jeex ñu ne ko règle boo xam ne bi kenn ku nekk da koy respecté. te dañuy joxe jiw yi ñu xool ñan la ñuy jox jiw. du ma tudd tur mais am na ku fi daan wax ne jiw yi ni ñu koy joxee bokkul ndax dafa am ñoo xam ne ñi dañu ne ay producteurs yu mag lañu. producteurs yu mag yooyu bu fekkee ne bi ci réew mi la ñu ne nit ñi war nañu leen a xam ñu xam ñaata lañ leen di jox li ñuy béy fan lañ koy béy waaye bu fekkee dañu joxe aw jiw te ki ñu jox jiw dañu ko joxe rek ci aw tur moo xam politicien la moo xam ab sëriñ la moo xam fu mën di doon la ñu jox ko jiw ca fa dara jàmm toll ciw tur te fekk na xëy na amul tool yu toll noonu ñeneen ñi nga xam ne dañoo soxla aw jiw ci moom la ñuy dem loolu dafay indi fa caxu Sonacos nekk na unité boo xam ne bii unité nationale la waruñu ko fay muy dara te lii di dox nii jëmul kër état bi war na def tous les moyens possibles pour mu dugg ci njaayum gerte bi dugal ci loxoom bañ ko bàyyi ak ministère bi seet nan la ñuy def pour redresser la situation parce que situation bii bu ñu ko bàyyee nii chinois nañ jënd gerte bi dem catastrophe nationale lay doon Sonacos ñaati nit fay nekk di ko fayee ko salaire diwlin yi ñuy jaay ak la aju ci gerte lépp ñaati nit a ciy dund bu ñu bàyyee tey chinois yi ñëw jël ko yóbbu ko dem traité ko ñëw indi ko di ñu ko jaayat reseen bi nga xam ne moom ci jaay vraiment nekk na loo xam ne lii doy na war lool bu fekkee ni bi daal gerte bi nii lay demee dama ni duñu gaaw a développé waaw wala bu ñu développé boobu mbay du développé réew bi te yaakaar naa ne li gën a gaaw ci développé réew mbay ca la bokk béykat yi nag dimbaliwuñu leen ndax ndimbal bu fekkee ni bi dañu koy def dafay dem directement ci béykat bi mais warul am intermédiaire am na ñoo xam ne ñi tey la ñu am ñu ngi koy am fa ñu koy amee béykat bi mënu faa àgg dañuy ñëw rek di ko informer di ko compal tuuti am na ci loo xam ne béykat bi ko xam ba ilaa yow bi kon béykat bi mënuloo béy juróom-benn weer nga bàcc naat jëri def la nga war a def lépp benn waay jóge fa li ñëw ak i 4x4 gaare camion jënd ca la mu cay jënd la mu ca soxlawul mu delloo la ko mu def ci say loxo waaw loolu daal nekk na loo xam ne lii xam naa ne état bi war na mën a taxawaat bu baax càmbaraat yëpp mbéy bu baax bu ko defee bu nawet bi wàccee au lieu que ñu xool ba xaar ba jiw joxe jiw jot ñu toog waxtaan def concertation nationale boo xam ne bii affaire mbéy mi lay gis ñu bañ yem rek ci gerte gi ñu bañ a yem rek ci gerte gi parce que am na yeneen ñuy béy ci réew mi moo xam ne nii tey jii ñu ngi koy jël di ko yóbbu bitim réew te Sénégalais bu ñu ko soxlaa bu ñu ñëwee ci marché bi dañu koy def ci conteneur lañu koy def yóbbu bitim réew di jël ko di ko transformer di ko indiwaat dañu ko jaayaat moo xam mbéy la moo xam meññeent la yoo xam ne liñ def ci biir réew mi ñu leen di gërëm di leen ko jërëjëf sëñ boobu ak xalaatam di la sant bu baax a baax si ni nga yaatale waxtaan wi ak ni nga ko ubbee ak responsabilité yi ni nga ko situé Samuel du fekkee ni li mu wax am nga lool see teg ba la ñuy continuer. waaw li mu wax moom gis na ni mu war a demee parce que semence yi buñ koy joxee. surtout côté organisation bi moom la jëkkee. waaw nee na bu ñu nekk ba ñu dugg si campagne ñuy doge ko wax organisation nan waxtaanee yëpp avant. waaw bala ñuy dugg campagne mais est-ce que loolu dana di am parce que. Sénat dana daje mais duñ duggee si campagne y a toujours des problèmes. voilà comme par exemple le problème qui est là Sénat moom itam foog na des na tuuti mu war a béyaat waaram parce que li mu waroon a def ca ba mu àgg ba lépp jaar yoon defu ko yëpp parce que buy joxe point de collecte yi dañu ne. buñ la affecté benn point de collecte toog ñaari semaine gis ne point de collecte bi doxul dañ koy nangu jox ko keneen koo xam ne mun naa doxal mais gis nañ ne ñoom bu ñu xasee ba joxe rek génn ci point de collecte yi am na ñoo xam ne dañuy xëccoo point de collecte ñu jox leen ko te duñ fa dem sax faf dañuy dem topp mu luuma yi wala topp mbapat bi. actuellement il paraît qu'à Kaolack 10 points de collecte cote moo see dox. voilà sur combien de points de collecte. war naa mot 400 points de collecte ñoom bu ñu jëlee 10 points de collecte seulement muy dox ana ñeneen ñi te point de collecte ya fa nekk yëpp ak yi moo nañ leen foo dem am na ku fa ne mii fii maa fii teg bascule ba Sénat agréé la foofu. il paraît que 10 actuellement moom mooy dox foofu. waaw donc loolu am na Sénat waroon na cee mun a jóg parce que moom mooy arbitre bi moo boot ñëpp ci Sénat la ñu bootu donc lépp lu ci nekk ci njàqare
wala ci tolof-tolof Sénia war na ko mun a taxaw leeral ko ba mu leer ko ne responsabilité yi war nañ koo situer. ñun d'après même yenn sources yoo xam ni. déglu na leen. waaw ñoom war nañu que am na même ñoo xam ni. Sénia daf leen jox point de collecte mais actuellement ñoom. ñoo ngi jënd gerte mais duñu jëndee gerte googu. dañ koy dem jënd pour dem jaay ko ay chinois mais pas pour indi ko ci point de collecte. waaw ñu jënd ko foofu nag itam ñoom opérateurs yi foofu dañuy fote parce que balaa ñu lay agréé point de collecte da nga am usine boo jëbu donc boo ñëwee Sénia jox la point de collecte usine bi moo lay agréé benn usine bu la agréé gerte gi ngay jënd foofu obligatoirement ci usine bi la agréé foofu nga ko war a yóbbu mais boo ko jëndee ba pare gis beneen njëg détourné gerte gi kooku détournement la du yoon parce que signé nga contrat déjà ak usine boo xam ne moom moo la agréé nga ne ko dinaa jënd gerte gi indil la ko ngeen d'accord ci loolu nga signé contrat mu jox la sa agrément nga dem installé wu ca point de collecte ba ce qui fait que keneen mënul ñëw jënd foofu donc gerte nga ngay jënde foofu normalement ci usine ba la agréé nga ko war a yóbbu mais gis nañ ne ñu ci bëri dañuy jëndee ci point de collecte yi dem bay livrer Sonacos sax kenn jaar ne la jox ma ko ci prix nangam ngu leer la ne foofu la sa marge yokku nga dem joxe ko foofu ne amaguma te fekk jënd nga ba jaay loolu du yoon. mais est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañu leen jox point de collecte dañ nekk ñoo xam ni dañ leen di woon ni yow usine bii nga war jaay. waaw parce que Sénia day déplacé wu dem Diourbel. dem agréé opérateurs yi bugg a rek liggéey ci région de Thiès Diourbel Louga ba kii nu mu tuddati ba Fatick. dem Kaolack agréé ñi nga xam ne ñooy liggéey ci région Kaolack Kaffrine Tamba et cetera. dem Ziguinchor agréé ñiy liggéey région Ziguinchor Sédhiou Kolda Bignona ak yëpp. donc tour du Sénégal Sénia day jaar coopérative yi nekk ci Sénégal yëpp fu ci nekk mu samp fa nit kooku itam day dem ci usine bi nga xam ne moom la bugg a liggéeyal dem signé ak moom contrat kooku jox ko agrément pour que moom muy jënd gerte ga di ko indil parce que loolu booy jënd gerte gi boo ko naree transporter il faut que sa camion am lettre de voiture mais day am lettre de voiture société bi nga xam ne moom ngay yóbbul gerte gi bu amul lettre de voiture waa contrôle économique bu ñu tasee ak yow mun nañoo nangu gerte gi wala gendarmerie donc kooku défaillance bi mu ngi ci opérateur bi wax ne li ma ko jëndee ëpp na li ko Sonacos mun a jëlee dama koy jaay feneen wala jënd naa ko ba pare bu ko yóbbul Sonacos ma gis keneen ku ma jox prix bu ma gënal bu Sonacos bi ma jox ko gerte ga toogaat di xaar ne leneen lu am ñëwaat pour que ma yóbbul ko société bi ma agréé. point de collecte bi moom ce sont les producteurs ñoom ñooy déplacé wu indi foofu gerte gi. waaw point de collecte moom presque chaque 7 kilomètres ci dëkk bi am na point de collecte bu polarisé ay 10-15 villages. léegi 7 kilomètres rek la avant c'était beaucoup plus que ça. non c'était à peu près 7 kilomètres avant. maintenant peut-être mun naa gën a tuuti loolu sax parce que am nañu dëkk yoo xam ne màgg nañu ñu def leen ay points secondaires. donc mun naa diggante dëkk ak dëkk mun naa nekk 3 kilomètres ou 4 kilomètres ñu samp fii bascule samp fale bascule. voilà donc daal léegi moom koo xam ni opérateur nga rek du fekkee da nga nekk point de collecte am na usine boo signé contrat ba pare kooku c'est signé. boo xam ne fa nga war yóbbu gerte gi. voilà waaw léegi usine bi yow du toggee léegi supposons Sonacos stock ñi nga xam ne dañu signé ak ñoom contrat. waaw gisul ñooñu indi gerte xanaa dañ leen woo laaj leen waxtaan ak ñoom qu'est-ce qui se passe alors que nen na am na ne 1,8 million tonnes gerte gi ñàkkul quand même. mais toujours ñu woo leen wala ñu di leen di téléphoner parce que chef de service achat graines yi ñii ñëw nga xam ne dañuy signé contrat foofu mu am seen numéro téléphone am seen i adresse am seen i lépp mais boo toogee benn semaine ñaari semaine gisoo kenn ku indi gerte danga koy oo nekk waa mais diw foo toll mu ne la gerte gi de fii de ma mun a gumaa jënd parce que prix bi ma fi fekk wax dëgg yàlla mënuma cee dugg wala prix bi ma fekk li may jot a jënd moom prix bi ma ko jëndee mënuma leen ko livrer mais prix bi mu fekk si point de collecte bi. waaw parce que point de collecte bi le prix est déjà fixé à 250. foofu la 250 waaw mais boo point de collecte ci biir dëkk lay nekk. waaw dëkk boobu su dee chinois yaa nga fa. waaw di jëndee 300 wala 280. mais boo ñëwee samp sa bascule doo gis kenn. parce que ñoom donc ñoom li ñu war wax mooy fi nu nekk point de collecte bi gisaguñu kenn loolu la ñu war wax. waaw am na ñoo xam ne gisaguñu kenn. parce que duñu ñëw ci point de collecte bi nga ne leen 250 lay jënd. mais opérateurs yu bari dañuy ñëw ci point de collecte bi dal di
mais nu mu tuddati niveler ak si gan yi fa nekk di jënd pour que moom itam mu mun a jënd. oui mais bu boobaa du ko livrer usines yi. kooku léegi kooku fu mu ko lu muy def léegi. kii la koy jox gan yi rek gan yi la koy jox. waaw. te pourtant fu mu ko jëlee si point de collecte bi la ñuy indi. point de collecte bi ñu ko agréé bi ko benn usine agréé moom foofu la koy jëlee. foofu la koy jënd ba pare léegi moom jaay ko chinois yi. waaw parce mais que du ko la jënd si point de collecte bi lu mu koy jëlee du 250. jaay ko chinois bi ak prix bu ko neex. moom laa lay wax am na ñoo xam ne dañuy ñëw samp seen bascule ne 250 lay jënde point ku ñëw jaay si ñu jënd ñeneen yi su dee gan yi ñoo emporté ñëpp ba ñëpp dem de côté itam moom mu toog foofu ak bascule am mais am na ñoo xam ne moom laa la wax bu ñuy egsi bu ñu fekkee ne waa dëkk bi 280 la ñu jaayee wala 300 ñoom ñu commencé jënd prix boobu pour que gerte bi bañ leen a rëcc mais boo jëndee 300 francs munoo ko doo ko jël transporter ko indi ko Sonacos wala beneen usine Copéo la ngi fi Wawo ngi fi CAIT Touba ngi fi waa Patisen itam am na ñu leen di jëndal donc ñooñu yëpp usines yooyu ñoom ñëpp dañuy jënd mais le prix officiel 250 plus li nga xam ne moom lañ ci tegal parce que usines yi du ñu moom 250 la ñuy dee 250 bi c'est à la base c'est au niveau paysan. à la base mais boo jëndee ba pare. teg ci sa manutention teg ci sa transport boo ñëwee ba ci usine bi da lay rembourser li nga jëndee gerte bi rembourser la manutention bi rembourser la transport bi tegal la ci 14500 la tonne comme marge commerciale loolu mooy sa bénéfice. c'est que le prix de l'arachide dana revenir ay boor 286 francs des trucs comme ça. Sonacos mu ngi ci 276 500 la tonne. la tonne le kilo 276 francs. voilà lay revenir l'opérateur. minimum parce que transport bi nu mu gën a yokkoo. oui ak noonu lay gën a yokkoo. noonu la prix bi di gën a yokkoo. d'accord voilà mais prix moyen bi 276 500 la tonne la mais am na ñoo xam ne ak distance bi ñuy jóge mën naa ëpp 280 francs. oui voilà mbokk auditeurs yi ñu leen di fàttali yéen ngeen topp seen émission waar wi tey jii ñuy waxtaan si affaire gerte gi ak problème bi nga xam moo am surtout côté huiliers yi nga xam ne ñoom seen collecte ba tey jii dafa doy waar ndax gars yi ñoo ngi dem feneen bala may dellu soit ma jël benn mbokk auditeur bu nekk en ligne salaamaaleykum mbokk mi. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi na nga tudd ak fooy wootee. ay Maxtar Cheikh Ndiaye Bombali. waaw ñoo ngi lay déglu seen Cheikh. yow daa mel ni da ngaa xaw a soj de. li dal ñëpp rek moo ma dal. masa waay. yàlla baax na. masa alhamdulilah waaw ñoo ngi leen di siyaare bu baax. waaw ñuy delloo siyaar. di nuyu Samuel moomu nga dalal. waaw. di leen xamal ni dafa am loo xam ni ñun yàgg nañoo ñëw di ko wax te loolaat ñoom mosuñu koo mën a nangu. danoo war a yeewu ci xam ni léegi ñun ñi nga xam ni ñoo ne ci terrain bi du bay ñoo yilif suñu yëf léegi ñoo koy doxal ni ñu ko bëggee. comme nag ñoom léegi affaire syndicat lañ gëm. ak affaire kuréel. ak affaire opérateur économique kon léegi ñoom nañ continuer di wax ak ñooñu ñun ñu nekkan ci tool yi di bay ñu itam ñu continuer ci yor sunu marchandise buñ gisee fan ko jaay ñu dem jaayi ko fa ndax loolu ñun jàpp nañ ni nit ñaan na ay lii waa sénégalais la lii waaye 70% defe naa allo defe naa dab seen bànneex du tax ñun ñuy suux ci biir da koy gën a firndeel mooy ñun dañoo joxulu jiwu joxuñu nu dara Sonacos googu bari na ba ñun heure boo xamante ni lañ leen di gis te si télé bi sax laa ni buñ leen cee gis heure ndeex lay doon kon defe naa ñun bu gerte jaxasee noppi damaa xamul ñoom fan la ñuy lëlu ba kera gerte di ñoraat kon loolu sëñ Malick Sall wax rek mooy dëgg ndax nekk ci réew yaroo fa defe fa lépp say waajur rek sa lépp nekk sa réew ma yow mënoo nekk ñuy bay mënoo am ak ñoom benn relation ba gan ña sa àll ba ñëw ba jiitu la fa ñay liggéey ba jënd la fa ne loola yaraanga la ci ñoom te itam léegi li gën a wér te wóor mooy seeñaa ci boppam ñoom buñ bëggee dañ ko war lu baax dañ ko war a tas ndax seeñaa dëggam moom daaw defalan na leen proposé prix ba mu leen defalan dem na ba mu jaañ fara taxawal boppam ni léegi def naa promotion 300 francs ba weer wi dee ku mën na nga ñëw jaay ma kon loola war na noo xam ni ñee nekkaluñu fi askan yoo xamuñu lu ñuy dund bokkuñoo ñun lu ñuy dund bu loolu jàllee Sonacos googu itam da koo war a réformer saa suñ fa indee nit te mu bëgg mu liggéey danoo war a seet ñi nga xam ne ñoom la war a mën a liggéeyal te mag ñi nga xamante ni ñu mag a mag daanaka secteur boo dem muy seeñaa muy foo mën a dem ñu war a àlla traité rek ka fa nekk système ba doon dox ba fi mu ne mooy dox loola nag na la wóor ni bu dee moom la ñuy doxal ñun raw nañ système boobu duutuñu mën a def ak ñun mukk
waaw ndax Sénégal moom du lu kenn xam ndax Sénégal boo waxee ay opérateur ñoo fa ne ak syndicat yu naa ñoo fa nekkal baykat yi te nekkalu ñu fa ak i opérateur mais ñooñu nan lan lay mën a defaral yow prix exemple tey yow ñoom gouvernement bi mi ngi doon jaay gerte 330 kemb bu dee xott mi ngi ko doon jaay 160 yow loolu lépp amoo sa yow yaa ngi jënd kilo xott 400 francs bu dee saarum yaa ngi ko jënde 500 francs nga jënd ko yow bay ko juróomi weer noppi ñun la li nga jënde woon 500 bay ko juróomi weer léegi fixé nañ la ko 250 loolu xel mën na koo nangu loolu bëri ñu naa la boo jaayee ngooñ mi boole si di nga am nangam am ngooñ mës naa gis kenn ku koy boole waale si prix xanaa kon dañ noo bëgg a boole suñ surga yi xanaa kon surga bu newetati boo noppee booy dem yóbbaale sam ngooñ ñii damaa bëgg ñu xam ni ñun ñooy acteurs yi ñoo ne si àll bi liggéey te boo waxee ñu naa képp ku yor kuréel wubbil nañ la say bunt ay kuréel ak yooyu lan war a bàyyi nan àgg si àll bi si acteurs yi nekk si àll bi ak ñoom ñu wax leen li ñuy dund wax na suñu wax leen seeni problème ñu dund ko ak ñun buñ bëggee liggéey ak ñun buñ ko bëggul nañ continuer ak seeni syndicat ak seeni opérateur ak seeni seeñaa ba kere ñuy am loolu ndax fi mu ne nii bari na loo xam ni chinois yi dañoo bari bayre rek mais manub chinois wallaay la si musuma koo gis sax bu baa gee boroomi dàggaa fa ne dañuy xolli buñ xollee ba pare téye seen keem buñ demee ba si kanam bu chinois yi ñëwee sa biir dëkk ba ñu soog leen koo jaay mais instant yi man xawma Saalum waaye fii man gisuma fi benn chinois si Bawal léegi nag ñoom dem fi mu ne nii Saalum ña fay xollee tam laa fa dégg bu xollee kemb gi ba pare bu dee kemb gu set ñu ngi koy jaay chinois yi 590 bu dee mbojj sol bi ñu ngi leen koy jaay 585 léegi nag yooyu yëpp moom tam bëgg a leer ñu xam ni ñoom ñun ñoo nekk ci terrain bi buñ bëggee di liggéey nañ ñëw liggéey ak ñun buñ bëggee nag gëm ñee def seen i kuréel nañ topp seen i kuréel te bàyyi na ñun joxuñu nu jiw yaakaar ñu suñu yoonum jiw maa ngi nii li ma yor jaay naa ko waaye fi mu ne maa ngi nii lu ma amakus néew ak jiw laa ciy jënd pour déwén kenn yaakaaru leen ci jiw wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Bambali waaw. waaw dama ko bëgg a xamal ne filière bi dañ ko organiser ku la neex dugg ku la neex bañ a dugg mais mënuñu ne kenn du organiser filière bi parce que filière bi li ko tey mooy industrie locale bi tey bu Sonacos dee woon ñeneen usines yi yëpp tëj kenn du fi béy boo béyee gerte xam doo xam fenn foo koy jaay. ndax gan yi buñ fi ñëwee. chinois yi ñoom chinois yi bu ñu ñëwee kilo 100 francs bu ñu ko waxee ku koy tegi kenn. déedéet waaye kenn parce que non dañoo am prix le prix est soutenu. ndax industrie locale bi nga xam ne mun na cee fay 250. moo tax ñoom bu ñu ñëwee pour akki moo gerte gi yëpp ñu dal di fay lu ëpp loolu. yéeg ay 300 ak sa kaw. voilà mais buñ fi desee ñoom rek ak béykat yi bu leen neexee ne prix 100 francs ku bugg a jël nga ñëw jaay ñu sa gerte ku buggul nga téye sa gerte boo téye sa gerte jaay woo ko 100 francs nooy def. waaw mais. day yàgg koy bàyyi mu yàqu sa loxo. bu yàqoo sa loxo ren bu déwénee dootoo béy may ma tuuti rek système caro usine bi ñuy wax parce que ñoom ñu bari dañuy ŋàññ Sonacos ne Sonacos dañuy toog ba ñu dekki rek ñu doog a dégg Sonacos nii ak ci télé ak ci rajo yi nguur gi moo fixé depuis 2001 système caro usine. système caro usine nag dañu ne yéen borom usines yi toog leen seen biir usine ngeen xaar gerte gi foofu amu leen droit dem ca àll ba amu leen droit dem jokkook béykat yi. waaw ba pare chinois yi di dem di jokkook béykat yi. xaaral rek intermédiaires yi moo tax ma ne la Sénia mooy agréé point de collecte bu am Sénégal am nañu benn opérateur boo xam ne Sénia agréé na ko fa. kooku itam il faut que mu jokkook benn usine signé fa contrat pour que bu jëndee gerte ga fa nekk mun ko livrer. donc man mi nga xam ne dañ maa ne maa toog sama biir usine nu may amee relation ak béykat ba nga xam ne moo nekk ca point de collecte ba donc intermédiaire bi nga xam ne moo nekk sama digganteek moom kooku moom mooy nouer ay relation ak waa dëkk ba te opérateur yu bëri am na ñoo xam ne def nañ plus de 20 ans ci benn point de collecte boo demee waa dëkk ba lu fa xew ca dëkk ba sax ñoom dañ ciy dugal seen loxo waa dëkk ba dañ leen a miin ba boolee leen ca dëkk ba donc bu ñuy jaay seen gerte bu ñu gisee keneen sax très souvent duñ ko nangoo jaay à moins que ñu def ñi nga xam ne chinois yi ni ñuy def parce que boo defee ni chinois yi def très souvent nit ñi dootuñu xool coloré démb ba ngeen sëkkoon dootuñ ko xool xaalis bi teew la ñuy xool mais am na ay opérateurs yu bari yoo xam ne
campagne bu jeexee sa lekk-lekk dañ leen di envoyer ay vivres de soudure wala ñuy leble xaalis wala ñuy ngente wala ñu fa bari fa ay turandoo parce que relation yu rafet yi nga xam ne ñoom la ñuy ji waa dëkk ba te day jënd seen gerte ba ñoom du ñu sonn di jéggaani feneen loolu moo tax ñoom. diggante bi la tax ak ñoom te ñuy dem si te ñu leen jox seen gerte loolu moo daan leen sax bon impayé ndax confiance bi na amoon dañ leen daan jox. voilà ba ñenn ñi daal di rëcc. voilà waaye léegi li ma lay laaj Samuel. waaw gis nga def yi lu mu leere. waaw indi nga léegi karu usine. wax ni mu taxawee. c'est ça yéen dañ leen tënk da ngeen di toog. opérateur mooy jindi. mooy dem di ñëw. waa léegi karu usine boobu nag léegi na nga ko xoolaat karu usine du mooy système bi nga xam ni Sénégal moom la teg depuis 2001. waaw pour di commercialiser gerte gi. voilà loolu nga wax. voilà waa léegi karu usine bi tey jii ak rëq-rëq yi nga xam moo am si mbir mi yëpp. est-ce que karu usine boobu war nañ ko bàyyi muy dem wala naka nan war def ak karu usine boobu déggoon nga sànq ku la kii woote woon si Italie jox war nañ ko réformer. seen xalaat nag léegi nañu bëgg am si yooyu yéen au niveau de la Sonacos naka ngeen di réfléchir par rapport ak ce système bi nga xam ne actuellement mi ngi leen di jox beaucoup de problèmes. waaw su dee nguur gi moom du ci jël matuwaay yu ci war normalement waa Sonacos man damay wax waa direction sax bu ren na gëj ren ñoom ñuy def système caro usine comme ñoom dañ leen di bàyyi ak seen bopp kenn du leen défendre te ñu leen toog leen seen biir kër bu déwénee ñoom nañ génn seen biir kër dem defi ni ñëpp. parce que système caro usine. su dee may ma ñëw seconde maa ngi ñëw. c'est intéressant mais attends am na ku nekk si ligne bi xaw si yàgg. salaamaaleykum mbokk mi. maaleykum salaam. sëñ bi na nga tudd ak fooy wootee. waaw man maa ngi tudd Boubacar Aw. di ootee Kaolack. Boubacar ñoo ngi lay déglu. waaw maa ngi lay ziar bu baax. ñu lay delloo ziar. di nuyu tam Samuel Ndour. Samuel waaw man ngi dégg. waaw xam nga man d'abord fi ma mugg a commencé wax. mooy est-ce que tonnage bi ñuy wax moo am ci réew mi am na. parce que kooku teguñu ko sur aucune base scientifique. même boo jëlee producteurs yi. non plutôt les techniciens de l'agriculture. waaw ñoom ñëpp d'accord nañ ne 1 million de tonnes amu fi. prévision nañu waxoon de. waaw ah. ma ni wax ji prévision nañ tolloogul actuellement. non prévision la ñuy wax. waaw. 1 million de tonnes amu fi. ce tonnage-là est inexistant et illusoire. pourquoi loolu ñëpp xam nañ ko. pourquoi nag dafa am benn décret. c'est le décret 25/10. décret bi def na. bu ñu demee ba génn production bi. loolu sax production bi yàlla baax na bu ñu demee ba ci kanam nañ ko xam. dañuy wax ne nañu génne na approvisionner usines yi. génne semences yi. waaw. consommation locale. lépp mu nekk 1 million de tonnes. mais le surplus bi. waaw li si ëpp la ñuy céder gan yi les étrangers. waaw. mais tollaguñu foofu. tollaguñu ci prévision yi nga wax nii. waaw. tollaguñu foofu daaw lu ñu fi waxoon. am na 1 million de tonnes 200. 400. bi ñu xoolee li Sonacos jël 28 000 tonnes. et exportateurs yi jël 400 000 tonnes. mu matutoon sax 600 000 tonnes. plus la consommation locale. consommation locale ñaata ngeen ki mën estimer. consommation locale mën nañu ko estimer entre 500 et 600 000 mais même sax du fa yegg. mais je prends ce chiffre. oui. je prends ce chiffre. donc loolu la ñu war a njëkk a contester 1 million 800 tonnes. amu fi bi ci topp mooy wax naa la décret bi boo demee tey Mali moi j'ai été au Mali mais li ñu lay njëkk a tegal mooy une note circulaire note circulaire bi dañ lay wax ne la lii moo fi génn lii du génn c'est le ministre du commerce et de la concurrence au Mali dañ lay wax céréales du génn réew mi tonnage bi nga bëgg ci gerte gi boo ne 5000 tonnes dañ lay wax boo demee ba am 5000 tonnes ba am 5000 tonnes da ngay ñëw ndax da ngay continuer wala doo continuer il faut que affaire yi ñu réglementer ko il faut que ñu réguler ko teg un mécanisme de régulation des prix spéculatifs loolu moo jaadu ci réew mi mais doo am loolu dul matière première commencé guñu les huileries ne sont pas approvisionnées nga bëgg a jël gerte gi jox ko étranger yi fu ñu jëm te li ñu war a njëkk a xalaat mooy des semences de qualité semence sax qualité la war a doon warta nekk ay bëpp wala ay chips alors en tout cas man daal loolu daal la am loo ci la lu ma ciy wax suñu mbokku béykat yi nag c'est vrai doo gis 500 francs di jaayee 250
wala gis 300 di jaayee 250 mais dañ ko war a réglementer. Il faut ñu réglementer la commercialisation. Sénégal nee na 250 nañu topp 250 yi alors lu ñuy def ak nag béykat yi après mais ñu def ko mais bu ñu fàtte ne semence yi dañ koy subventionné di leen ko jox te bu ñu fàtte ne aussi Suneor defoon na ay contractualisation te ba léegi am na benn organisation syndicale des paysans man mii sama bopp def naa ay recouvrement ba sonn aw ma ci jëlewuma ci benn dërëm donc là aussi da ngay ñëw ci paysan ne la ah Suneor joxoon na la nangam indi xaalis bi mu ne la man aw ma gerte nawet bi baaxul loolu mooy débat bi aussi il faut ñu régulariser ñu réglementer commercialisation bi donc maa ngi leen di gërëm. voilà merci Boubacar Aw sa Kaolack ma dellu soit ci Samuel. Samuel dégg nga Boubacar li mu wax. waaw wax na dëgg. enfin am na loo xam ne sax waxoon nga ko ba pare. réglementé bi ni ñu ko war defee ni ñu ko taxawale ba pare mais. kenn respecté wu ko. voilà parce que Sénia nu mu tati la filière arachide dañ ko organiser mu am règlement am ay décret am ay convention yooyu yëpp gan yi tax na ba kenn xoolatu ko kenn toppatootu ko parce que dañu ne gan yi ñoom ndesit bi la ñu war a jënd bi nga bu ñu jëlee jiw yi ba pare jël li nga xam ne moom la usine yi soxla pour nal ko def ko diwlin li ci des nañ ko jox gan yi am convention bu ne tant que motul bu motul 1 million de tonnes wala bu yemee ci 1 million de tonnes gan du fi dugg mais loolu yëpp kenn xoolatu ko dañuy ne përëb rek gan yëpp dal di dem njëkkante gerte gi yóbbu ko ci prix boo xam ne ñi nga xam ne ñooy jënd fii munuñ faa àgg parce que am na prix yoo xam ne Sonacos bu ko naree jëndee gerte gi topp chinois yi di def ay 320 350 loolu du ci génn ndax bu boobaa day perte ñu ngi wax nit ñi ne Sonacos huilerie la ak comme ay Copéol ak waawook yooyu diwlin la ñuy def kuy def diwlin ak prix bi nga xam ne moom nga war a jaayee boo nalee ba pare ba structuré ba raffiné ba conditionné ministre du commerce moo la ne prix bi fii nga yem c'est y a un prix homologué boo xam ne mënoo koo dépenser même sa charge yi bu ñu ëppee prix homologué bi sax prix homologué bi ngay jaayee donc c'est pas n'importe quel prix la Sonacos mun a jënd pour génn ci parce que nee nañu il faut nga def lu mot 7 kilo gerte xott pour nga mun a am litre d'huile bi su dee gerte gi baax na bu amee gerte gi bu bari ay pëpp sax il faut nga 7 kilos yi nga am loo ci teg mais su dee 350 nga ko jënde ñaari kilos yi muy 700 beneen kilo bale 350 muy 1050 pour jënd gerte gi rek ministère du commerce ne la 1050 nga mun a jaay mais léegi sa frais de production foo koy def li tax nga jënd gerte gi mooy pour nga am bénéfice bu foo koy jële donc da ngay à l'extérieur ñaata ngeen di jaay litre bi 1800 et quelques. 1000 à l'extérieur. à l'extérieur. oui de huile bi foofu c'est cours bi. combien la 1800 cours mondial bi àgg na 1876 la tonne métrique. loolu lu mu signifié exactement. ci lu mu signifié. waaw 1800 boobu prix lan la. waaw dewlin bi la. prix huile brute. huile brute. huile brute ba au niveau du cours mondial. boo yóbboo sa diwlin fii ci bateau ba Rotterdam. waaw dañ la ne 1800 fii l'huile est cotée à 1876 $ la tonne métrique waaw kooku boo ko comparé ak fii li nga xam ne moom la ñu war a jëndee gerte gi mënul mot 200 francs le kilo boo ko jëndee lu mot 200 francs nar koo jaayee ji à Rotterdam à 1876 francs la tonne métrique da ngay perte mais état bu njëkk def doon subventionné bu ñu xoolee cours mondial bi ñu xam ne prix gerte mu ngi ko buñ ko naree jënd pour liggéey ko ba ak li mu war a joxe yëpp war naa nekk 175 180 état nee na sama béykat mënuma leen koo jëndalee 180 bàyyil ma yokk ci 20 francs wala 30 francs pour que ñoom ñu gën cee gis seen bopp mais malheureusement daaw état subventionné wul te état nee na dootul subventionné donc état dootul subventionné donc war nañoo càmbar bu baax prix bi nga xam ne moom la ñuy jëndaloon ñi nga xam ne ñoo koy liggéey parce que su dee du ñuy liggéey dañoo bëgg am bénéfice
day kon dafa am foo xam ne foofu ngeen mën a yem ak man pour que ma mun cee gis sama bopp mais su dee dañoo bëgg filière bi première maillon bi ci nekk moom rek mujj ci gis boppam ñeneen ñi duñ ci gis seen bopp mais bu boobaa filière bi day dee filière kañ bu ñuy wax filière kañ day fekk mu am ñaar ñeent ba juróom nit ñoo xam ne ñoom ñoo ko bokk war a liggéey ci filière bi war a liggéey ci gerte gi ku nekk war cee gis sa bopp mais su dee kenn rek moo ciy gis sa bopp ñeneen dañuy gedd dañuy bàyyi. te bu boobaa filière day dee. waaw léegi jafe-jafe yi si am yëpp. waaw ni ngay waxee nii yow da nga mettre ça sur le compte de l'État. c'est sur le compte du ministère de l'agriculture. oui mooy état ministère rek du commerce ministère de l'industrie bi war a défendre industrie am. ba pare te du leen défendre ministère du commerce bi ministère des finances bi nga xam ne mu ngi ciy séntu ay 30 francs le kii par kilo comme taxe ñeenti ministères yooyu ñoom ñoo war a taxaw industrie locale waruñoo bàyyi industrie locale ñu def année blanche daaw bugg a defaat année blanche ren ci loo xam ne ñoom xam nañ ne lii nga xam ne moom la ñuy doxal ci terrain bi dara jaaduwu ci. waaw mais dama la kan moo signé woon le protocole avec les Chinois pour que Chinois yi di mën di ñëw jënd excédent bi. 2010 Abdoulaye Wade. waaw voilà ko donc président la kooku président la engrais président waaw léegi loolu ba ñu koy signé. waaw est-ce que il était bien précisé si protocole bi. que pour que ñoom ñu mën ñëw il faut que ñu àgg 1 million passé ko ñu dogee mën ñëw. loolu la woon parce que y avait surproduction. pour surproduction une grande production. dafa amoon une grande production en 2009. voilà 2010. comme c'est le cas semble être le cas. 2010 mu amoon béykat yu bari ñoo xam ne dañu ne liggéey nañ seen tool ba pare gisuñu kenn ku jënd seen gerte donc ñu def benn décret 2010-15 du 13 janvier 2010 buy wax ne ubbi nañu njëndum gerte gi étranger yi Sénégal dem signé benn convention ak Chine ne mun nañoo ñëw jënd ci Sénégal jënd ci diwlin jënd ci gerte donc 2012 njëkk nañoo ñëw. application ñu def application bi ñun syndicat bi jógoon nañ ci temps yooyu dem Kaolack ba def fa marche. parce que nañ leen bàyyi woon ñu duggee ci biir àll bi ñu duggee ci biir àll bi du woon noonu. naka lañ defoon temps boobu. ñoom itam dañoo ñëw aligné wu ak nit ñi commencé di jënd ak nit ñi 1 mois lañ ci teg ñoom ñu yokk seen njëg. alors que c'était pas maanaam ñi leen représenté woon nekkal leen foofu. ñi leen nekkal waaw sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo leen fi nekkal ñoom jox affaire yi ñoom lañu defar partenariat ñoom ñuy dem di jënd pour leur compte. pour leur compte ñu yokk njëg li bu boobaa ñu ne ñoom dañoo faussé jeu bi ñun ñu di ko ñaxtu mais après 2014 xaaral may ma 2014 ñu def benn convention pour gën a leeral mbir mi mooy bu amee production boo xam ne c'est inférieur ou égal à 1 million de tonnes pas d'étrangers dans la commercialisation. te convention boobu mu ngi fi ba léegi. signé par le président de la République. signé par le président de la République. Macky Sall. au-delà de 1 million de tonnes gan yi mun nañoo ñëw pour que excédent bi nga xam ne moo fi nekk. parce que boobu dañoo xayma woon ne semence yi kii nu mu tuddati ménage yi li ñuy jël ci gerte gi. ak huiliers yi li ñuy jël ci gerte gi ak femmes yi def segal ñoo ñëpp bu ñu leen boolee 1 million de tonnes war nañoo am lu leen doy. ak usines yeeg yëpp. voilà donc la ca tegu mun nañoo oo gan yi pour que ñu ñëw jël si ko. mais léegi gan yi fi mu nekk depuis daaw ba ren dañoo tegatul dañoo jëndatul la tegu li fi nekk yëpp la ñuy jënd yóbbu. waaw ñun loolu te ñoom am nañu capacité jënd yëpp bàyyi ñu loxo neen. voilà loolu nag moo jaaxal ñëpp parce que du fekkee ni. du jaaduwul nag dañu tegkaat convention bu bees comme ni nga ko waxee. waaw en 2012 wala xaw ma ban année la convention bu bees bi nga wax. 2014 du moins. ba pare am ñoo xam ne ñoo ngi def lu leen neex. te kenn waxu ci. waaw mais ban Sénégal la nekk. Sénégal Macky Sall. waaw mais on ne réagit pas yéen réagit wax ngeen lépp tout ça apporte ngeen ko au niveau du ministère. wax nañ ko pas de réaction. mais xanaa bon le gouvernement moom Sonacos ça lui dit rien du tout. pourtant gouvernement bi def na ci xaalis bu bëri. pour taxawalaat mais de plus pour mu gën kër kii protéger. Sonacos dafa daanu woon Macky Sall jëlaat ko ci loxoom
def ci xaalis bu bari pour mu taxaw. combien la si def. waa ëpp na 60 milliards. oui. pour que ñu restructurer ko. restructurer qu'est-ce qu'on a fait avec les 60 milliards là. ñu restructurer ko fay bor yi. bor yi kii bi amoon Sonacos. waaye mu amaloon banques yi yëpp. oui ak capital social am bi dafa jeexoon ba négatif ba plus de 17 milliards. capital social bi mooy lan exactement. 22 milliards la woon. capital waaw social 22 milliards pour lan la woon loolu pour lan la woon. capital mooy li yore société bi. waaw mooy action yi. waaw. négatif ba 22 milliards donc xam nga ne kooku société boobu dañ ko waroon a liquider. donc liquider wuñu ko Macky ne daf koy président Macky ne daf koy teewaat pour mu continuer dund te dina ko jéem a relever waat léegi ci biir dépense yooyu yëpp ba ñu bëgg ko relever waat ñoom Pape Dieng ñëw xar ci seen tànk tubay ba mu commencé dundaat Modou Diagne Fada ñëw ci defaat ci leneen pour que mu gën a sukkaliku. mais donc on dit que le matériel est resté toujours comme tel matériel bi si comme la logistique il paraît que kenn changé gu si dara. c'est toujours vieux. c'est toujours vétuste. mais commencé nañ ci am tuuti réparation parce que def nañ ci 1 milliard 900 weer yale pour que ñu gën a jéem a defaraat surtout matériel réception bi nga xam ne daf doon tax camions yi yàgg ci rang yi ci buntu usines yi loolu defaraat nañ ko ba camion bu fi ñëw doo fi def ay fan comme ni nga ko doon ni mu doon amee bu njëkk léegi ñu ngi Modou Diagne Fada depuis daaw mu ngi ut 16 milliards pour retaper atelier yi. ah mais yéen du am na 16 milliards déjà non. ah. du am na 16 milliards déjà ma ni. déedéet 16 milliards. bu bokkewul 60 milliards yi mu am actuellement. 60 milliards yi mu am. yooyu pour jënd gerte la. la collecte uniquement. collecte uniquement. Okay. mais pour jël xaalis retaper atelier yi mu ngi ut 16 milliards te fi mu nekk nguur gaa ko ciy jàppale. parce que boole nañ ko ak ministère des finances pour que ñu seet nu muy def ba am ko loolu bu ko jotee ci lay retaper waat usines yi pour que productivité bi gën a yokku. bu ñu mënoon changer appareil yi ay presse huiliers pourtant kii Dieng ba mu fay jógee doon wax mi doon déclaré que am na 3 presse huile yoo xam ne moom la. jëndoon na lu ëpp 3 presse huile. ndax presse yu bees yooyu ay presse indienne am na def nañ ci 4 Diourbel def ci 4 lu Kaolack def ci 4 Ziguinchor donc yooyu moom jënd na ko ba ñu installé ko ba ñu testé ko ci mois de août septembre bi ba fi mu nekk nii bu ñu amoon gerte mun nañoo commencé nag. l'usine de Dakar dans quel état la nekk moom. du point de vue matériel. waaw usine bi màgget na ba léegi mu ngi dox ndax fi mu nekk nii li ñu nal ci diwlin diggante mois de mai juin ba juillet mu ngi foofu ne xus. ne xus c'est-à-dire. mu nga jarul. diwlin ba jarul. waaw kooku c'était notre problème. mais il paraît que yéen il paraît que même 28 000 tonnes bi ngeen amoon kooku ba tey mënagu leen ko naan. waaw xam nga ne dafa tuuti. parce que pour nga démarrer usine quand même doo amee 5 tonnes rek nga ñëw démarrer usine il faut nga am tonnage boo xam ne mun naa soutenir rythme bi au moins sur 1 mois 2 mois donc loolu Ziguinchor rek moo commencé nal 4000 tonnes yi mu amoon daaw te ñu yaakaaroon ne peut-être balaa 4000 tonnes yi di jeex fekk yu bees yi egsi ñu boole ko ci comme ça mu continuer trituration mais Kaolack deful dara. Diourbel deful dara Louga deful dara ñoom Diourbel ak kaw Louga dañoo décortiquer une partie des graines yu ñu yoroon pour ñu jaay ko noonu jaay ko kemb. yéen donc deen mujj jël seen gerte kemb yooyu jaay ko. waaw. ñan ngeen ko jaay. foog naa am na ay chinois ak ñi nga xam ñan. waaw mais yéen na ngeen mën di demee yéen a ngi bëgg combattre chinois yi ba pare di leen jaay seen gerte yéen tam. chinois yi non du combattre. non du ma ne combattre c'est-à-dire. non yéen a ngi bëgg laax affaire bi ñëw si yéen. waaw affaire bi ñëw si yéen ba pare. mais waaw attendez waaw damay poser question xaaral rek loolu moo nekk yoon. xam nga ne chinois yi bu ñu leen waxee ne ñëw leen Sénégal ngeen jënd si gerte dañoo waroon a ñëw ñu boole leen ak industrie locale bi fii ne nga xam ne moom moo ciy jaay dooleem ñoom ñu signé ak contrat ak Sonacos ak Copéol ak Wawo ak CAIT Touba ak ñoom Patisen ak ñoom Sonia ñooñu la waroon a dem signer contrat. mais attends kooku mooy seen bëgg-bëgg. kooku yéen mooy seen bëgg-bëgg. mais mooy yoon. c'est la loi loolu nañ bind. déedéet du la loi. ah oui mais loolu moo war a nekk yoon. mënuñoo ñëw waaw pour yéen. yow dëkk yi noonu ñëpp la ñuy def. boo demee ci bi dëkk nga da ngay seet ne tel produit laa soxla da ngay dem ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci produit boobu nga dem signé ak ñoom contrat ñu fournir nañ ko bind boo comme ça ñoom ñu xam mais waruñoo ñëw dem directement ci biir Saloum ca biir dëkk ya ci biir def lu leen neex di def lu leen neex waaw mais nañ ko bind boo ñu xam ko dëkk bi yëpp di dem di defi loolu yoon
waaw mais nan c'est ko pas bind normal. nan leen ko wax boog bind ko daan leen amul leen droit dugg fii doo ñëwee fii ngeen di yem période bii ngeen di ñëw fekk semence bi génn nañ ko. loolu usines yi jël nañu. loolu matuwaay yooyu yëpp jëluñ ko woon parce que ñoom dañoo foogoon ne ñoom ci li nga xam ne moom la ñu li xel jàppoon mooy ñu bu ñu jëlee semence ba pare ba huileurs yi am seen gerte ba pare li des la ñu waxoon ne ñu ñëw yóbbu ko pour que mu bañ a des ci loxo béykat yi mais lu des loolu bu ñu ñëwoon Sonacos ne dañoo bëgg gerte ga li war a des ci loxo béykat yi Sonacos mun na koo jënd defar ko ci anam yu gën a rafete jaay leen ko mais du ñoom ñooy tëb Sonacos tëb ñëpp tëb opérateurs yi dem dekki directement ci biir kër ya di jënd gerte ga ci ron leel ya loolu du yoon amuñu droit àgg ba foofu dëkk la ñu nekk nag Sénégal lañ nekk mais Sénégal mënul commerçant Sénégal yi dañoo mën a def loolu en Chine. waaw mais justement c'est que beneen dëkk itam keneen mënul def loolu. Voilà. Sénégal rek la loolu am. voilà c'est que dëkk yooyu Chine yooyu xam nga doo fa defee doo dafa naan sax daan nangu sa yëf ya nga amee woon yëpp kii mais seulement fii le problème c'est qu'on laisse faire mais pourquoi on laisse faire on laisse trop faire. waaw pourquoi maintenant. je sais pas ça il faut le demander au ministère. ah doy na war de. suñu waaw ñeenti ministres léegi lu yooyu del si daal. waat tuuti si le problème là bi ngeen ni yéen seen gerte gi ngeen décortiqué woon den ko jaay chinois mais lu tax ngeen jaay ko chinois. non déggoo li ma la xam comme ñoom la ñu ouverture du Sénégal ci ñoom la gën a ci ñoom la feete ñoom Sénégal moo signé convention ak ñoom te ñoom ñu ngi fi depuis bañ leen ubbilee buntu bi ba léegi ñoom ñu ngi fi fu nekk ñu dugal fa seen bët fu nekk ñu dugal fa seen làmmiñ donc bu ñu xamee ne Sonacos am na gerte de machine am yi dañoo paan mun a guñ koo nal di ñu ñëw di wax ne jaay leen ñu gerte gi balaa ngeen ko fii bàyyi mu yàqu. Sonacos est-ce que am na droit jaay gerte googu. am na droit moo ko moom. waaw d'accord xam naa moo ko moom am na droit jaay ko kemb am na droit triturer mais métier am mooy triturer parce que bu jëlee gerte bu ko defee kemb jaay ko lépp bàyyi atelier yi dañu yàqu. waaw mais ngeen triturer ka. c'est le problème. mais déggoo li ma la wax atelier bu pan noo koy triturer. ah bon d'accord donc yéen vous n'êtes pas actuellement opérationnel. pas à 100%. à combien de pourcentage nga estimé peut-être à 30 ou 40%. parce que fii mu nekk Ziguinchor. mais boo yéen di leen amee tuuti gerte rek war na leen doy. non waruñoo doy parce que déggoo li ma la wax. den di jënd lu bare denc. depuis daaw ñu ngi bu ñu amoon suñu 16 milliards yi daaw léegi nii machine ateliers yi nekk ay ateliers yu bees tàq. waaw ma ni si Dakar boo ñu joxee 400 000 francs 400 000 tonnes ñu nal ko. oui bon si on ne sait pas daaw c'est ce qui est arrivé 28 000 tonnes ngeen am ba tey defu leen ko dara yéen a ko denc. waaw. on ne sait pas du fekkee ne cas boobu dafa ñaatoon admis est-ce que daa ngeen xalaat dem wuti gerte bi par exemple au Mali bu ñu jógee pour ngeen mën liggéey au moins du fekkee ne jot ngeen 16 milliards yi nga mën defaraat seen restaurer seen matériel ak seen logistique. li ñu daloon daaw bu ñu dalaatee ren dañuy tëj. amul possibilité jarul seet entre midi et 14. mais l'état mën na ñëw jàppale leen bon. état waaw bu ko état li ñu gi jàppale kañ mooy ñu fay ñu jot ci gerte gi. waaw léegi ma ñëw si benn affaire nu del soit gannaaw tuuti sànq ñoo ngi doon wax Karo usine 17 Karo usine vraiment ban intérêt la am actuellement pour c'est le système de commercialisation arachidière maanaam mooy système bi Sénégal taamu depuis 2001 pour ñu koy jaay gerte gi la fa amoon avant avec Sonagraines kooku dindi nañ ko bi libéraux yi ñëwee au pouvoir libéraux yi ñoom bi ñu ñëwee au pouvoir nanu jaxasee mbirum jaayum gerte gi yëpp def naa kooku ñëpp d'accord ñoo déstructuré li fi amoon yëpp voilà les problèmes qui sont là. léegi nag Karo usine boobu léegi nan ko xoolaat. qu'est-ce qu'il faut faire avec le Karo usine dañ ko war yëkkati sànni ko si biti parce que wala dañ ko war réformer et comment réformer que ndax yéen ñii toog mën leen am gerte. su dee ñoom mënuñoo. donc le Karo bloque. voilà ça bloque beaucoup. su dee mënuñoo protéger industrie locale bi mieux vaut ñu dindi Karo usine bi sànni ko fële parce que mënuñ mën naa toog sama biir kër xaar li nga xam ne moom laa soxla mënumaa nelaw. te ki nga xam ne moom nga ma booleel pour que mu indil ma ko mënuma koo indil bu boobaa dama ko fi war a bàyyi dem directement ci biir paysans yi donc fi mu nekk nii moom laa la wax ne ñoom système boobu su dee ñoom gouvernement bi du ñu protéger industrie locale dafa war a fippu dem directement ami relation ak béykat yi bàyyi fi opérateurs yi ak ñeneen. ah voilà c'est ce que vous suggérez. waaw. bon kooku c'est du côté gouvernemental mais tey jii lu noonu réformer le Karo usine loo gis lu essentiel loo xam ne par exemple moom la ñu war def. xam nga bu njëkk coopérative yi dañ doon dox.
coopérative yi ñoo doon. il y avait la Sonagraine également. il y avait la Sonagraine moom mu doon encadré mais encore dem nañu itam ba en 1984 Ablaye Diop ndem si yàlla Ablaye Diop yal na ko yàlla yërëm indi OPS yooyu dugg ci collecte bi ñoom ñu nekk fi ak coopérative yi bu coopérative daanoo ñu jël ko jox ko OPS bu OPS géré benn point de collecte bu daanoo ñu nangu ko joxaat ko waa coopérative yi une casse ñooñu ñoom nañ doon def ñoom ñuy rivaliser ci point de collecte yi ba finalement nu mu tuddati OPS yi presque ëpp leen ci doole ba nangu coopérative yëpp presque point de collecte yi. naka naan nangoo coopérative une case c'est l'Union nationale des coopératives agricoles du Sénégal waaw OPS yi comment ça. nekk nañu buñ leen joxee benn point de collecte gérant ba fa nekk wala comité de gestion ba daanu perte bu rëy ba fa nekk. ci coopérative ba dañ koy jël jox ko beneen OPS pour que mu gérer ko parce que dafa bari woon temps wu Union nationale des coopératives agricoles ñii di jël gerte gi di ko jaayee feneen ñii di jël gerte gi ñu jox la financement par exemple am na ay jamono xam ne jeunes yi nga xam ne ñoom lañ doon jël jox pour que ñu nekk peseur da ngay reyante pour ñu def la peseur bu ñu la joxee premier financement nga ne tir ak moom. les peseurs. waaw dem sa yoon mu nekk un trou peut-être de 5 6 ou 10 millions boo xam ne moom mooy topp coopérative. le peseur du dee dem dafa yóbbaale xaalis bi. dem yoonam moom lañ daan ñu xaalis bi pour ñu ñëw di jaay ñu jox ñu peser leen fay leen. dañ doon préparer seen passeport ak seen lépp di xaar premier financement wala deuxième financement pour que ñu ci jàpp confiance bu ñu la joxee rek nga ne tir dem sa yoon kooku coopérative boobu day daal di nermeelu. bu boobaa bu déwénee dañ koy jox benn OPS pour que mu ñëw gérer foofu. waaw parce que OPS yu njëkk yooyu itam dañ leen doon nu mu tuddati jox ay avance jox leen. avance sur facture avance sur facture. jox leen nu mu tuddati transporteurs yi ñi nga xam ne c'était des gros transporteurs dañ leen di jox lu ñu defaree seen parc au mois de septembre octobre parc véhicule remise en état parc véhicule. ensuite bu ñu paree ñu jox leen ay avance sur facture ñoom ñu dem financer ji seen point de collecte waaw. léegi yooyu amatul. transporteur loolu yëpp amatul parce que système Caro Usine système. Sonacos ba ñu tëjee Sonacos ba ñu tëjee Sonagraine. indi système Caro Usine léegi bopp sa bopp la. opérateur yi moom mooy am moyen day déclarer ne am naa moyen dem jëndi gerte gi indil la ko. signé ko ci kayit. donc xam nga ne kooku kon soxlawul avance. dem banque leb ko xaalis. mais dañuy dem banque lebi xaalis am na ñoo xam ne peut-être am nañ seen propre moyen mais am na ñoo xam ne sax pour que collecte bi gën a gaaw Sonacos daanoon na leen jukki ci ñi nga xam ne leer na leen ne wóor nañu ñu jox leen avance sur facture pour que ñoom affaire bi gën a gaaw évacuation yi gën a gaaw. donc loolu itam daanoon na ci am mais fi mu nekk nii ak jamono nu mu tëddee nii vraiment loolu yëpp dañ koy moytu fi mu nekk. alors Caro Usine baaxatul. waaw léegi naka ñuy def nag les quelles solutions léegi par rapport à ça puisque Caro Usine baaxatul. il faut que ñu indi dara. voilà il faut que ñoom buñ ko nanguwul réformer yemale ko ca la nga xam ne moom la ñu waxoon ne noonu lay doxe ñu changer ko parce que toogaay bii ñu toog nii suñu biir kër yi te du ñu gis dara ñetti at a ngi nii loolu wax dëgg yàlla jaadu. mais pourtant li nga wax léegi kooku c'est possible li ñu waxoon moom la ñu defoon ci protocole bi mais c'est possible ñu def ko mais pourquoi on ne veut pas aller vers cette éventualité là. Est-ce que c'est pour je ne sais pas dañu ragal. pour prêter aux Chinois ou aux étrangers. waaw je ne sais pas peut-être c'est ça. parce que non pas pour plaire il y a les paysans également là les producteurs qui sont là également. Ouais. Parce que producteurs yi seen avantage mooy leen ñoom ñoo si tiré avantage également. waaw ñoom seen avantage mooy leen chinois yi ñoom nekk fi. di jënd si ñoom prix yooyu. ça les arrange. waaw mais bu d'autant que ñoom ñoo ngi daan jënd si ñoom ay prix yu gàtt donc am chinois yu la jënd. producteur bi da koy xam la yàlla chinois yi gën bëri. augmentation bi ñu def ren ci prix bi depuis l'indépendance ba léegi mosul am. oui augmentation de 19%. jóge 210 tëb ba 250 mosul am. oui c'est la première fois dëggoo li ma la wax ñoom organisation paysanne yi nekk Sénia nee nañu ren gis nañ ci seen bopp parce que à partir de 210 couvrir nañ seen charge yëpp li ci des yëpp bénéfice la
donc marge commerciale bu mot 30 francs 40 francs le kilo ah kooku fa kenn amu ko ci filière bi te c'est une chaîne la ñoom premier maillon bi bu ñu amee marge bu toll noonu opérateur bi am 14500 industriel bi lu war nañoo mun a liggéey diwlin bi ba nal ko ba def ko ci bouteille ba sol ko prix de revient ba inférieur ak prix boo xam ne c'est fixé par le ministère du commerce comme ça ñu mun koo jaay grossiste bi itam jaay ko demi grossiste yi jaay ko détaillant bi consommateur bi jot ci ak ci njëg boo xam ne ëppul mais su dee premier maillon bi ñu yëkkati ko ci kaw mais bu egsee ci industriel bi day perte parce que moom dafa am facteur de blocage bu fi nekk muy ministère du commerce bu dee ministère du commerce daf ñu doon wax ne lu ngeen jaayee rek baax na mais buñ ko jëndee 300 peut-être ñu jaayee litre bi 1750 ou 2000 mais kooku jaay boobu leen posé kooku c'est à l'intérieur ou bien à l'intérieur la non ministère du commerce du Sénégal waaw moom laa xam ne à l'intérieur les prix des huiles de table sont homologués waaw voilà d'accord léegi ñu ñëwaat si beneen problème am na ñoo xam nag dañuy wax ni Sonacos li mu waroon def moo doon leen daal di wut ay baykat yoo xam ni dafa leen di jox ji ak leneen ñooñu bayal ko duñ ko bayalee ñu indi jox ko comme ça moom dana nekk à l'abri de toutes ces ay ñama-ñama yi nga xam ne moom mooy am bay perturber ay production wala yu demee noonu. waaw xam nga bu njëkk. avant ñu bari itam ñoo ngi leen di def ay critiques. di wax yéen dimbalewu leen baykat yi ba pare ngeen bëgg baykat yi jaay leen ay prix yu gàtt. di wax baykat yi bon duñ ko def dañuy jaay chinois. waaw mais xam ne ñoo joxe. dafa duñ leen dara parce que amuñu relation ak ñoom ndax prix caro usine bi mais bu njëkk temps wu Sonagraine Sonagraine moo doon joxe jiw ñoo doon joxe engrais. mais ba ñu tasee Sonagraine léegi état bi mooy tànn ay opérateur am ku ci nekk mu jox la quota donc seen jiw yi nga xam ne moom la état bi di joxe moom moo tànn ay opérateur am ku nekk mu jox la quota je me rappelle daaw jeeg ñun daanoon nañuy demander pour que ñu jox ñu quota ci gerte googu pour ñu joxe jiw mais malheureusement ba léegi état joxul Sonacos ministère de l'agriculture joxul Sonacos quota pour que muy jël jiw joxe. est-ce que Sonacos def na la demande. defoon na ko daaw jeeg. defoon na mais pourquoi le ministre qu'est-ce qui lu tax joxu leen. je ne sais pas mais foog temps wu est-ce que du temps wu Pape Ablaye Seck la ñu defoon demande bi pour que mais ñu joxe code ñu joxe semence mais terewul am na benn année bu ci at yi passé benn année boo xam ne joxe nañu jiw. ñaan joxe nañ ji. Sonacos joxe na jiw lu ma 3000 tonnes mais recouvrement ba dafa tëx nañu joxoon gerte ga. recouvrement ba dafa tëx. lii dafa tëx foo dem ñu ne la bon sama ji saxul wala dama. waaw mais du ngeen joxe ji ñi ngeen jox ji du ngeen xool seen ay tool yi également. xool malheureusement Sonacos fi mu nekk am na depuis Sonagraine amatul homme de terrain. Bon d'accord parce que homme de terrain yi ñoo doon def suivi. tool yi le contrôle des rendements. di topp ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon jiw di surveiller seen tool yi boo demee bay deq yi munatoo wax ne sama jiw saxul wala nii la demee wala na la demee mais béykat yi léegi boo doon def suivi hivernal malheureusement boo ñëwee mu ne la mbaam yee nag yeel ak sama kii yeeg wala nii la demee wala na la demee ku ci nekk am na looy lay taxaw ci wow ci boobaa noo ciy def da ngay porter plainte di pousse nii à gauche droite mais du sori. donc léegi yéen Caro Usine arrangé wu leen actuellement. arrangé wu nii ñu bàyyee ministère du commerce ak ministère des finances di doxal moom ministère de l'agriculture di doxal Caro Usine baaxul ci industrie locale. waaw mais beneen critique boo xam tam dañ koy faral di def bu baax a baax Sonacos. nee na yéen. c'est vrai que wax nga ni que le matériel de production n'est pas encore là et cetera transformation tout ça. mais nen ni gerte li si mën génn rek. xëy na doo dee compter au moins ëpp na 10 yoo xam ni. mën nañ ko transformer si wàllu gerte. te neen yéen yooyu yëpp. à part xanaa kii bi ngeen wax tout dernièrement avec Louga. usine ba léegi mi ngi defar vinaigrerie ak javellerie des trucs comme ça. à part ça nenu yéen affaire transformation c'est zéro alors que am na 10 ingrédients yoo xam ne mën ngeen ko. mais defu leen ko pour au moins loolu du ngeen ko doon def dana tax sax xëy na gerte gi daa ngeen mën yokku
paysan bi mu leen koy jox ngeen di mën di jaay di bénéficier wu si li ngeen transformé. bi ñuy dugg si un peu avant la privatisation en 2003 2004 ingénieurs yeeg techniciens yi nekk Sonacos jotoon nañoo def des 37 projets yoo xam ne mun nañ leen créer ay ateliers ci biir usine Sonacos yi yoo xam ne dina mun a permettre suñu yokk suñu chiffre d'affaires ñu bañ a yem rek ci diwlin bi. Au niveau de Diourbel dañ fa doon def vinaigre javel aliments de bétail et de volaille ak margarine ay pâte dentifrice ak lu nekk mais bul fàtte ne depuis 2006 2007 ci la Sonacos commencé di nermeelu ba 2015 ñu nangu ko ci loxoom 2016 ñu jox ko monsieur Pape Dieng mais bu temps boobu fekk na Sonacos ci boppam talatul dara. tëdd na complètement ci suuf amatul moyen financier amatul benn moyen donc kooku munoo def diversification mais projet yi pour diversification yi projet yaa ngi fi am pagaille mun nañoo am na wax na ingénieurs yooyu en 2003 2004 defoon nañ lu ma 37 projets chiffrés yoo xam ne mun nañ koo indi ci kii donc dégg naa ñuy wax ne Sonacos mun naa def tigadégeeg mun naa def ceci cela mais loolu day laaj nga créer nga installer benn atelier buy def loolu ndax atelier yi ñuy am benn première bi atelier bi mooy kiy dindi suuf see xeer yeeg yooyu. hygiène sanitaire bu paree foofu dugg décortiquage bu jógee décortiquage dugg presserie bu jógee presserie dem extraction nu mu tuddati détoxification tourteau et pelletisation embarquement donc loolu. boo bëggee def diversification laaj na nga installer yeneen atelier yoo xam ne ñoo méngoog loolu nga bëgg a liggéey te fi mu nekk dërëm lañ amul pour mun a def loolu voilà dañoo bëgg li fi nekk ñu jàppale ñu ci 16 milliards 20 milliards pour que ñu retaper usines yi ñu mun a def une bonne production nga xam ne bu ñu jëndee 300 000 tonnes 400 000 tonnes dinañ ko mun a nal ci 11 mois. te ba pare daa ngeen mën sax yokk seen prix yi yokkal baykat yi parce que du fekkee ni transformation bi. c'est assez important. waaw mais dootu leen basé wu rek sax di prix gerte gi di si focaliser. comme ça ak di si xëccoo ak si wax. mun na am ñu def leneen lu dul loolu sax. parce que mun nañ leen faciliter mun naa tax ñu wàcce prix litre diwlin bi mun naa tax itam. ñu def yeneen produit yoo xam ne dina mun a jëriñ baykat yi. et puis toujours dañ leen dégg ni cours mondial mais pourquoi au niveau de la sous-région ak au niveau même du Sénégal mu leen je ne sais pas xalaat ay yoo xam ni daa ngeen ko def seen huile jar fii ay dosette ak au niveau de la sous-région et cetera jaay huile d'arachide bi. waaw mais bien sûr mun naa nekk mais il faut que ñu am gerte lañ gis. waaw mais c'est ça mais non c'est que gerte bu ñu amee gerte bu doy mun nañoo jaay ci sous-région bi parce que suñu huile bi c'est de l'huile de qualité supérieure. am nga xam ne temps yi avant la privatisation amoon certificat ISO 9002 ba am beneen certificat donc grande surface yi nekk ci àdduna yëpp suñu huile bi mun na faa dem sans autant que ñu rejeter ko donc kooku effort bu ngand la boo xam ne Sonacos jotoon na koo def ba pare mais malheureusement ni mu nermeelu ci diggante bi moo tax loolu yëpp ñu bàyyi ko ci suuf mais tey buñ ko mayoon loxo tuuti ba mu jóg wax dëgg yàlla amul lu ñu mënul def. waaw mais loxo boobu actuellement kan moo ko mën may loxo du état ak kan. waaw mais DG Modou Diagne Fada gisee que institution financière yi leb ci banque yi leb fii ak bitim réew. mais quel est le problème loolu rek moo ko mën a sukkali il faut que ñoom comme ñëpp xamoon nañ ne kër gu daanu la. oui duñ ko ñeme waaw duñ ko ñeme. waaw bon nag na état dugal xaalis xoolute bi du demee noonu état rek moo ci mun a teg jàpp garanti ko ci fenn pour que mu mun a am lu mu soxla. 16 milliards bariwul pour une société comme. daaw bëren dañu ngi koy wut te kenn joxewuñ ko. ah ça c'est grave c'est. waaw loolu frein la actuellement. waaw te installation yi dañuy gën a yàqu rek parce que peut-être la 16 milliards waroon a defar peut-être tey 17 milliards moo ko war a def. suba itam muy gën a métti rek mais ñëpp daal war nañ cee jàpp société nationale la waxuma la loolu mooy industrie locale la dañu ne société dëkk mënul développer wu te amul industrie yi fi nekk ñu bugg leen a sàggane ba ñu tëj parce que bu ñu toogee ñaari at amuñu gerte amul kenn ku ciy dundaat mënul nekk.
léegi ñu dugg tuuti si société ça nous reste quelques 3 minutes et cetera. yeneen société yi fi nekk yaa waaw moom il paraît que dafa tëj moom wala. ça fonctionne jusqu'à présent. waaw ñu ngi kawoon di xaar gerte rek gisuñu dara ñu nga fa. c'est waa Copéol moom dégg naa fan yi comme amoon na ay contractuel am yooyu dégg naa yokkal na leen njëg ba ñoom ñu indi gerte ga. yokkal na leen. waaw ñoo ngi indiwaat gerte ñu ngi commencé de fay si seen bor waaw. à part Kahone et l'autre là comment ça s'appelle CAIT Touba. bon waaw lan mooy problème moom actuellement. waaw gerte rek ku ko indil gerte ñoom ñu ngi toog di xaar ku leen indil gerte ñu jënd. daaw ça n'avait pas marché. jënduñu dara parce que amuñu woon dara. Copéol jëndul dara daaw. yéen rek a jëndoon waaw Sonacos rek a jëndoon daaw te mu ngi am 28 000 à la place lan lañ doon def bi puisque amuñu woon gerte. tëj rek toog di xaar. mais saisonniers yi yëpp ñu ngi leen Copéol sax jotoon naa wàññi ci effectif permanent bi sax jotoon nañ cee wàññi ndax demoon nañ fii ba Kaolack dem négocier ji foofu seen condition de départ yi. mais jëndoon huile brute à l'extérieur soja pour daal di ko defar jaay ko au niveau national. déedéet ñoom loolu. loolu yëpp noonu lañ toogee woon comme ça. CAIT Touba waaw Copéol ñoom ñëpp doon lañ toog. mais ñoom actuellement du ñoo ngi jënd diwlin di ko jaay diwlin bu jógee extérieur non ay soja yu demee noonu. déedéet loolu Sonacos rek koy def. Sonacos rek moom moo koy def. waaw mais Sonacos ak kii bras droit wu Copéol bi mooy Oléosen fii Dakar au kilomètre 3,5 route de Rufisque jàkkaarloog Patisen ñoom itam dañuy importer huile brute de soja di ko raffiner conditionné di jaay mooy jaara. waaw mais kooku Sénégal permettre na ko ay huileries yi nekk fii duñ ko bëggee def ni def ko non. waaw c'est comme ça que ça fonctionne. c'est permis nga importer huile brute de soja de tournesol de colza ou de palme raffiner ko conditionné ko teg ko ci marché bi. il paraît que actuellement am na si gannaaw Kaolack tuuti la si ay yenn village benn huilerie bu bees bu ñu fay ubbi boo xam ne chinois yi ñoom ñoo ko fay ubbi actuellement. waaw du fa nekkagul huilerie mais centre de décortiquage. léegi fi mu nekk ci àll bi boo duggee ci biir àll bi léegi. centre de décortiquage yi ñuy commencé bëri. ñoom ñëpp dañuy xolli gerte tànn ko jël kemb gi jaay ko gan yi. commencé nañoo bëri lool ci biir dëkk bi. dañuy dem jënd gerte. waaw daal di xolli def ci ay saaku jaay gan yi. commencé nañoo bëri lool ci dëkk bi. gan yi ñoom Touba nag Touba lañu ëppee. Touba lañu ëppee ah. waaw Touba moom foog naa ñu ngi wax lu ma 300 centres de décortiquage. bon jàpp 350 centres de décortiquage. gerte gu fa wàcc moom balaa ñaari fan ñett ñu xolli la teg fële. jaay chinois yi. gan yi. waaw ñooy waa gan yi quoi. en gros bon kii là comment ça s'appelle Radiat. waaw comment ça fonctionne est-ce que mën ngeen wax li structure boobu nu mu demee naka la taxawee lu muy def liggéeyam parce que il paraît que moo jaay Sonacos huile brute. déedéet jaay ñun ñoo ko jox suñu gerte pour mu nal delloo ñu kooku contrat de prestation de service la waaw. suñu gerte gi nekkoon Kaolack transféré leen ñoom ñu décortiquer structuré delloo ñu suñu yëf. donc ñoom dañoo am ñu fay leen. ils ont des installations. pour de presse huile décortiquer pour ak presse huile. pour dernier cri moderne tout ça. je suis pas allé visiter mais leer na ma ne ñoom am nañ ko parce que def nañ suñu tonnage bu ngand ñoom tonnage bi ñu structuré moom bu ñu ko defee rek c'est parce que installation yi mucc na ayib. yéen li leen di structuré à peu près tonnage bi ñaata la. dem foog naa dernier contrat bi waroon naa mot 20 000 tonnes. 20 000 tonnes. waaw donc d'huile brute waaw donc la nekkoon gerte ga desoonu Kaolack ñaari at yàlla moom la ñu jëloon jox leen mais fi mu nekk daal moom pour que ñu Sonacos mun a tegu ci yoon waxuma Sonacos rek industrie locale. il faut que nguur gi dugal ci loxoom. gan yi nga xam ne dañ leen wax ne ñuy jënd li nga xam ne moom moo naroon a des ci loxo béykat yi ñoom bu ñu jiitu ñëpp dem jëndi gerte gi bàyyi ñu nañu xaar ba ñi nga xam ne ñoo war a jënd semence état agréé leen pour ñu jënd semence ñoo ñu jënd semence ba pare ñi nga xam ne industrie locale bi war a jënd diwlin pour nal ko gerte pour nal ko ñoo ñu jënd ba pare li des pour que mu bañ a des ci loxo béykat yi ñoom ñu ne ubbi nañu bunt bi gan yi ñëw leen yóbbu lépp comme ça benn gerte du des ci loxo béykat
en tout cas baykat yi ñoom actuellement ça fait leur affaire ñoom. mais malheureusement. ñoom situation moo leen arrangé. maillon ngeexkatu usine est-ce que dañ koy réformer waaye ñoom ñoo ngay ñaan affaire bi des. c'est le maillon faible de la chaîne. mais su dee moom rek moo bëgg a gis boppam itam industrie locale bi bu dee itam day yóbbaale. waaw mais seulement tam yéen itam même du fekkee ni dana réformer il faut que ngeen yëkkati loxo pour que baykat bi itam également mën si gis boppam. mais c'est 250 bi wax naa la ne bu ñu defee 210 nee na ñu ngi ciy gis seen bopp. li ci tegu marge commerciale donc mënuñoo wax ne gisuñ ci seen bopp nee naa la loolu mosu fee am depuis 1960 ba léegi augmentation 19% prix de l'arachide mosu fee am. waaw waaye xam nga toujours rek moom la loi du marché dafa am concurrence. mooy tax lu bari dem daal di agsi. voilà Samuel Ndour nu lay remercier di fàttali yow yaay secrétaire général bu syndicat national des corps gras Sonacos tey jii nga nekkoon suñu gan malheureusement l'autre Saliou Ndiaye bi nga xam ne mooy président union nationale des producteurs semenciers moom teewul woon bëggoon nañu au moins tam mu réagir ça n'a pas été le cas quand même nu koy remercier le fait que mu accepté woon ni dana ñëw si plateau bi ñi nga xam ne tam woote nañ fi joxe seen xalaat ñoo ngi leen di remercier également Pape Laye moo nekkoon si partie technique bi Makhtar Sall doon leen présenté seen émission waar yi mu jubul woon tey jii si huiliers yi ak situation këru usine ni mu taxawee nii ak naka nan ko si war def pour affaire yi mën gën jëm kanam di leen gërëm yéen ñi ngeen xam ne yéen ñëpp yéen ngeen topp émission bi di leen jox dox daje ba leen àllarba bi incha allah jërëjëf.